tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour ki ñu dippee Dame Mbodj yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñu bokk ci opposition bi te di wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ba muy tas assemblée nationale daa amal parjure maanaam daa wax li nga xam ne jëfeewu ko si li ni mel kii di Dame Mbodj ne lu sabab kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di digal waa assemblée nationale ngir ñu daal di jàpp bés bi nga xam ne moom la kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko waroon na dem biir assemblée nationale daal di fay amal déclaration de politique générale am le 13 ne loolee lu ko sabab moo ngi bàyyeekoo ci jëf ji nga xam ne kiñ dippee Amadou Mame Diop di président de l'Assemblée nationale moo ko amal te loolee yoon mayu ko kookee di Amadou Mame Diop mu daal di koy amal ndax ne kookee di Amadou Mame Diop moom moo daal di jàpp bés bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko foofu la waroon a ñëw biir Assemblée nationale daal di fay amal déclaration de politique générale am te ne kookee di Amadou Mame Diop le 11 septembre la ko jàppoon ne si li ni mel nag kii di président Bassirou Diomaye Faye ngir woon que ne kookee di Amadou Mame Diop amul droit yoon mayu ko mu daal di jàpp bés bi nga xam ne moom la premier ministre war a ñëw biir assemblée nationale daal di fay amal déclaration de politique générale ne ngir tontu kookee li ni mel moom moo sababoon kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di jàpp beneen date daal di obligé kookee di Amadou Mame Diop mu daal di plié wu ci date boobee ne li ni mel rek moom moo sababoon kookee di président Bassirou Diomaye Faye jàppoon bés bi nga xam ne moom lañ waroon a amal déclaration de politique générale ci réew mi di Sénégal le 13 nee nag ginnaaw bañ àggee le 12 kookee di président Bassirou Diomaye Faye daa jëfee lu ko yoon may te muy daal di tas assemblée nationale bi donc ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye musu fee diggee lum deful ndax ba muy jàpp datu déclaration de politique générale bi ci réew mi di Sénégal da doon tontu kookee di Amadou Mame Diop waaye tamit ba muy dissoudre assemblée nationale bi daa jël lu ko yoon may mu daal di koy amal ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Birima te mu doon défendre président Macky Sall ci émission bi ñu dippee jàkkaarloo daal di nay ŋàññ kookee di président Macky Sall daal di koy yekk lu mel ni xeme waaye tamit daal di nay rafetlu lu kookee di président Bassirou Diomaye Faye jëlee ndogal daal di tas assemblée nationale si li ni mel kii di Birima ne si élection présidentielle 2024 ñu génn kookee di président Macky Sall daa jiitaloon Amadou ba noppi di ko faxastal ne li ni mel moom moo sababoon en pleine élection député Benno Bokk Yaakaar yi daal di dem ba biir assemblée nationale daal di fay saako ak commission enquête parlementaire daal di jiñ ki ñu dippee Amadou Ba ne day jéem a corrompre ay justice ci réew mi di Sénégal donc ne waa assemblée nationale ak député Benno Bokk Yaakaar yi ñooñee luñ daal di semer rek lañ daal di récolter maanaam liñ ji rek lañ daal di góob ndax ne ñooñee ci complicité ak kookee di président Macky Sall ñoom ñoo doon jéem a tiiñal di tilimal candidature kookee di Amadou Ba ne sëgëm nag fexe nañ ba kookee di Amadou Ba daal di perdre élection présidentielle 2024 ñu génn normal gouvernement bi nga xam ne moom la Sénégal yi daal di wóolu daal di koy tànn daal di dissoudre assemblée nationale bi daal di dàq ca xaj député Benno Bokk Yaakaar yu nekkoon biir assemblée nationale. ne tamit kookee di président Macky Sall ñaari yoon la daal di war daal di trahir kookee di Amadou Ba ne benn bi si moom la ko jaarale ne beneen bi moom la amoon ci élection présidentielle 2024 ñu génn ne détail yooyee nag dina ci daal di dellu si amal émission spéciale daal di koy addu daal di leeral sénégalais yi mbir moomee nu mu daal di demee. ginnaaw li ni mel Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy haut représentant du chef de l'État yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Amadou Ba kenn mënu koo génnee ci liste personnes yi nga xam ne moom lañ nama daal di topp ngir ñu daal di goxi alal bi nga xam ne dañ koo luubaloon ginnaaw bañ fi nekkee woon ci régime kookee di président Macky Sall. c'est li ni mel kii di Mimi Touré ne si temps yu ñu génn gis nañ kookee di Amadou Ba commencé
ne day jouer rôle opposant ci réew mi di Sénégal daal di fësal benn communiqué ne day ŋàññ gouvernement wu kookee di président Bassirou Diomaye Faye waaye ne kookee di Amadou Ba muy créer mouvement bi mu dippee nouvelle responsabilité kookee moo gënoon xam que ne ci réewu Sénégal dina daal di fay ancien responsabilité yu mu fi amoon ndax ne kookee moom moo fi nekk aku fonctionnaire bi nga xam ne benn sénégalais natable wul que ne kookee akub milliardaire la nee nag kookee di Amadou Ba dafa laale daal di taqe ci dossier yu bëri yu daal di concerné finance ba kookee di président Macky Sall di daan nekk ci bopp réew mi te ne si lu yàggul dara kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am dinañ daal di amal réduction des comptes maanaam daal di topp ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon caxat-caxatee alalu sénégalais yi di ko doon lekkee nu mu leen neexee ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon président ne kookee di Amadou Ba nag dina bokk si ñi nga xam ne ñoo nama daal di goxi xaalisu sénégalais yi ndax ne kookee ci dossier yu bëri ñu ko fi dénkoon daa amoon ay luubal ak ay ñaawteef yu fa daal di bàyyeekoo donc ne kookee di Amadou Ba moo gën a xam que ne bu ñuy amal réduction des comptes ci réewu Sénégal kenn du ko ci bàyyi dinañ ko ci daal di boole ndax kookee jubul te bokkoon na ci ñu doon luubal alalu réew mi ci régime kookee di président Macky Sall. ginnaaw li ni mel kiñ dippee Ahmed Khalifa Niass démb ci gàmmu Léona Niassène bi yëkkate ne ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax kookee di président Bassirou Diomaye Faye te ne lu sabab mu daal di ŋàññ kookee bàyyiwul fenn ci kudut Ousmane Sonko di premier ministre ci réew mi di Sénégal si li ni mel kii di Ahmed Khalifa Niass ne kii di président Bassirou Diomaye Faye daa war a xam que ne moom lañ daal di fal président de la république ci réew mi di Sénégal même bu dee premier ministre bii di Ousmane Sonko da ko jàppale ba li ni mel daal di antu ci réew mi di Sénégal waaye ne étape boobee daal di nañ koy passé ndax ne joxtu bu ñuy wax ni ku nekk ci ñaar ñooñee da nga am sa responsabilité bu spécifique te ne kii di président Bassirou Diomaye Faye moom moo war a jël nag ay responsabilité ma daal di xam que ne moom lañ fal président de la république kàddu yooyee kookee di Ahmed Khalifa Niass daal di yëkkati nag képp ku ci amal ab ñàngat doo gis lenn lu dul que ne kookee pont am yi lañ daal di coupé moom moo sabab ba tey moo ngi xiiru kookee di Ahmed Khalifa Niass daa bokkoon ci personnalité yi nga xam ne ci réewu Sénégal dañ doon jot alal gu bëri gu doon bàyyeekoo ci nguur gi te kookee da doon toog rek muy dox sëgam li ni mel nag daal dinay jeex rupture daal dinay am dootul jot ci dërëm yooyee mu doon jot facilement kookee dina daal di jéemaat possibilité yëpp ba daal di fexe di jotaat ci dërëmam yooyee loolee rek moo koy waxloo waaye du pour intérêt Sénégal waaye intérêt boppam rek moo ko tax a jóg. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir incha allah.